6 heures koor mooy 6 heures koor mooy takkusaanu koor li may wax 6 heures koor oustaz yu bëri bëggoon nañ koo jël mais maa leen ko autorisé ma pour ma war def waxtaanu 6 heures koor yaa ñu bëri bëggoon nañu 6 heures koor mais mënuñu ko ndax lan tàngoor wi ci nekk foog nga doo am ak àll doo ko mën ndax boo ko defee pare dog soo pour ñu 6 heures koor damaa dog mais ci lii pour man bon man li may wax tey 6 heures koor gi mooy ci mbirum njàngum élèves yi maa ngi dégg dañuy topp actualité maa ngi dégg ñu naan daan jàngi ak duñu jàngi waat naa ci yàlla sama kër kenn du jàngi ndax ku jàngi dem ñëw boo ñëwee indi ma corona bi fu ma ko waxee seen at yi te fii kenn laa xam ne doon na fi faj corona fii ci dëkk bi muy Gargale moo fi doon faj corona moom donc moom doon faj corona fii ci dëkk Gargale ci boppam gaa yi ñu fa wàllu corona léegi kenn faj bi bon ku yóbbu su doom jàngi lan moo ko indi wàllu transport yi ma gis la seen oto yi kenn demut kenn dikkut ah man sama kër dañuy ane balance ñëpp ane balance man ñi sama ane balance man ren maa ngi war na wooroo ji Ndakaaru jël jóg mais maa ngi ne liggéey laa wooree ci tàngoor yi di bëgg a dee sa taxawal